am na bés kàddug aji sax ji dikkal Yunus mi ametaay di baayam mu ne ko jógal dem Niniw dëkk bu mag ba nga rëbb leen ndax seen mbon agsi na ba fi man. Yunus nag jóg jëm Tarsis ngir daw aji sax ji. mu àgg fu ñuy wax Yafa fekk fa gaal gu mag bu jëm Tarsis mu fay njëgg dugg ànd ak ña ca nekk jëm Tarsis ngir daw aji sax ji. aji sax ji itam sànni ngelaw lu rëy ca géej ga muy ngelaw lu rëy ca géej ga. Furl the sail! Fasten those lines, men! Hatches! Brace yourselves! ba gaal ga nar a tas loolu amee mool ya tiit di yuuxoo ku nekk di woo sa yàlla wàll ñu sànni biir géej lañu yeboon te gaal ga ngir gën a woyof. fekk na Yunus wàcc ci suufu gaal ga tëdd di nelaw ba yàndoo. ci kaw loolu jiitu moolee dikk ba ca moom ne ko yow ana looy nelaw jógal kay woo sa yàlla walla jombul mu geesu nu ba du nu sànku. ci biir loolu ku nekk naan sa morom ay ca nu tegoo bant ba xam musiba mii nu dal ku nu ko yóbbu. ñu tegoo bant mu dal ca kaw Yunus ñu ne ko di nga nu wax nag ku nu yóbbe mii musiba ana luy sa liggéey ak foo bàyyi kook fuy sam réew ak xeet woo bokk sax yow. mu ne leen ab hébreu laa aji sax ji yàllay asamaan laay jaamu moom mi sàkk géej ak jéeri. ci kaw loolu li ñettiit tiitaange lu rëy ne ko yow li nga def lu mu doon. fekk na Yunus xamal leen ne aji sax ji lay daw. noonu géej ga di gën a sàmbaraax ñu ne ko nunu lay def nag ba géej gi dalal nu. Yunus ne leen fab leen ma sànni ci biir géej gi kon géej gi dal ndax xam naa xel ne ngëleen lu rëy lii maa leen ko yóbbee. terewul nit ña joow rekk wuti tefes mu të ndax géej ga gën a sàmbaraax seen kaw. ba loolu amee ñu ñaan aji sax ji ne ko cey aji sax ji ngalla bu nu bàyyi nu sànku ndax bakkanu nit kii te bu nu gàdduloo bakkanu jaambur ndax yow aji sax ji sa coobare nga def. noonu ñu fab Yunus sànni ca biir géej ga giif ne tekk. nit ñi nag am tiitaange lu gën a tee rëy ci aji sax ji dal di rendil aji sax ji saax ba noppi xasal ko aw xas.
saar ñaar. Yunus a ngi tinu. Ci kaw loolu aji sax ji yebal jën wu mag mu wonn Yunus mu nekk ca biir jën wa ñetti bëccëg ak ñetti guddi. Yunus ñaan ci yàllaam aji sax ji fa mu tollu ca biir jën wa mu ne maa jàq woo aji sax ji mu wuyu ma ca xóotey njaniiw laa woote wall nga dégg ma. yaa ma xalab xóotey xolu géej ndaw ma mëdd ma say wal ak say ganax lépp a jaare sama kaw man nag ma naan dàqees na ma ba ma sore la waaye maay dellu gis sa kër gu sell ga. ndox maa ma tànc ba ci put xóotey géej mëdd ma waag ba laxasu sama bopp ca reeni tund ya laa suuxi caabi suuf féete ma gannaaw ba faw waaye ca kan ma nga jukkee sama bakkan yow sama yàlla aji sax ji. noowal bakkana nga may rëcc sama xel ne yar ci yow aji sax ji. sama ñaan àgg fa yow te sa kër bu sell ga. ñiy wormaal neenuk neen daal ñoo dëddu seen yiw fa yàlla. man nag ci biir cant laa lay sarxale di ma xas laay sottal walla fa aji sax ji. noonu aji sax ji wax ak jën wa mu goxi Yunus ca tefes ga. saar ñett. Yunus fomm na. ba loolu wéyee kàdduk aji sax ji dikkal Yunus ñaareel bi yoon mu ne ko jógal dem Niniw dëkk bu mag ba nga yegge leen kàddu gi ma lay dénk. Yunus jóg dem ba Niniw muy la ko aji sax ji wax. Niniw nag def dëkk bu réeréy ba doxu ñetti fan a koy wër. bu ko defee Yunus tàmbalee wër bés bu jëkk ba di yéene naan ñeent fukki fan gannaaw tey Niniw dina tas. waa Niniw nag gëm yàlla dal di yéene koor. ci biir loolu ku nekk sol ay saaku di ko ñaawloo dale ko ca ka gën di mag ba ca ka gën di ndaw ngir ma àgg ca buurub Niniw. mu ne ñokket jóge ca ngangu neem ne futeet mbubam buuram sàngoo saaku daldi toog ci dóom di ko toroxloo. ci kaw loolu mu yéene lu dogal bi ca Niniw ne ci ndigalal buur ak i kàngamam muy nit aku jur bu gudd ak bu gàtt bu ci dara dugg ci seen gémmiñ bu ñu lekk te ndox bu ñu ko naan na nit ak jur sàngoo saaku
te ñu woo Yàlla walla lu ñu mën na ku nekk dëddu jëfinam ju bon ak jëfi coxoram jombul Yàlla dëpp ba fomm daldi dëddu tàngooru meram ba dunu sànku Yàlla nag gis seeni jëf gis nañu dëddoo seen jëfin ju bon Yàlla daldi fomm mbugal ma mu leen naraloon ba mujj koo def saar ñeent aji sax ji yedd na Yunus ba loolu amee Yunus mer mu rëy ba xol bay bax mu ñaan aji sax ji ne ko céy aji sax ji xanaa du lii laa waxoon ba ma génnagul sama réew moo taxoon ma jëkk a daw jëm Tarsis ndax xamoon naa ne yow Yàlla yaay boroom yiw ak yërmande sa mere diib sa ngor bare ngay fomm mbugal léegi nag aji sax ji rikk jëlal sama bakkan rekk ndax dee saxama gën a dund aji sax ji nekk waaw mbaa yaa yey am xol bu tàng ci loolu Yunus daldi génn dëkk ba dem toog yi fa féete dëkk ba penku mbaaral fa boppam toog ca keppaar ga di seet lu dëkk bay mujje bu ko defee aji sax ji Yàlla jebal ak lawtan mu law tiim Yunus keral boppam ngir xettali ko Yunus bég mbégte mu rëy ca lawtan ga ca ëllëg sa ba jant bay fenk Yàlla yebal aw sax mu song lawtan ga mu wow naka la jant ba fenk Yàlla yebal ngelawal penk lu tàng jër jant ba jam bopp Yunus ba mu xaw a xëm bëggatul dara ci bakkanam mu naan dee saxama gënal dund noonu Yàlla ne Yunus waaw mbaa yaa yey am xol bu tàng ci lawtan gi mu ne maa yey am xol bu tàng ba dee sax bañ sax ci ne ko waaw yow yaa ngi xalaat lawtan gii nga sonnul lawaloo ko guddi la sax guddi ga ca topp mu dee man nag Niniw dëkk bu mag bii ëmb lu ëpp fuuf téeméeri junniy nit ak ñaar fukk ñu ràññeewul seen ndijoor ak seen càmmoñ ak mala yu bare duma leen xalaat